Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. saafara jafe-jafe ujaaj yi ci waajal gi nag ngir dem ca Makka dem beek dikk bi wala itamit nag waajal jëm ci wàllu këyit waral itamit nag ñu bëgg leen a sampal ay bureau ci gox yeek goxaat yi fii ci biir réew pa Sénégal moo daal di waral nag tànkub délégation bi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu aj gi ci Sénégal ñu teew fii ci diwaan bu Kaolack ngir daal di waajal juróom-benn fan ci weeru janvier di bés ba nga xam ne boobu la ñu bëgg a ubbee nag ab bërëb fii ci diwaan bu Kaolack ñu daal di amal nag ndaje ak adjoint gouverneur kaddu ya ñu fa jukki daañ ca dikk ci biir xibaar yi fii ci diwaan bu Kaolack laaj gi jamono ji mooy nooy ji daal di samp ndax xar kanam gi wécceeku na askan wi lan la ñu gis fii ci diwaan bu Kaolack lan la mairie bi di daal di liggéey jëmale ko ci diwaan bi ndax suqaliku am na am déet waral yi tamit nag ñu daal di dékk micro askan wi ku nekk daal di cay jukki sap xalaat daañ ca dikk ci biir xibaar yi sargal ndongo yi nga xamante ne bii ay nañu lool si seen wàllu pa jàng ca département bu Guinguinéo ñu daal di cay amal bés boole ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy jàngalekat yi daal di leen di sargal ci anam bu yaatu yëkkati ay jumtukaay yu am solo daal di leen koy jox ndongo yi am ay jumtukaay yu jàngeekaay jàngalekat yi tam am ay jumtukaay yoo xam ne mën nañu koo jëfandikoo ba ci ndongo yi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng wàllu pa tàggat ngir tamit nag jëm ci wàllu pa métier dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca doppee dañ ca taftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéenekaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yi toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom njàppalu koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàccee bi yombal ajub màkk gi ci biir réew pa Sénégal ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ujaaj yi mën a waajal seen bopp ci wàllu dem beek dikk bi wàllu pa këyit duñu ci am benn jafe-jafe ci seen i gox yeeg goxaat yi loolu moo waral naka teewaayu délégation bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu aju màkk gi ci biir réew pa Sénégal ñu teew fii ci diwaan bu Kaolack ngir waajal ubbiteb bureau yaatal week Cheikh Tidiane Diagne ngir fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ne ñiy dem ca Makkatal Mukarrama te nekk ci région yi léeg-léeg moom la ñuy jànkuwanteel waaye tamit dakkal lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllug liggéeyante këyit foofee ca diwaan bu Ndakaaru di ko amalee fii ci diwaan bu Kaolack moo sababoon di coupe délégation bi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug aj màkk gi fii ci réewum Sénégal ñu na ma amal benn bureau fii ci région bu Kaolack. bureau bi incha allah 6 janvier lañ koy tijji lay commencer fonctionner fii locaux banque islamique yi ñoom ñooy dalal bureau bi DRS direction régionale santé ci la bokk police ci la bokk service national d'hygiène ci la bokk banque islamique ci lañ bokk suñu voyage privé yi lañ bokk service national d'hygiène mu nekk un seul guichet boo xam ni ujaaju bu ñëwee pour waajal boppam du sonn maanaam ci benn fan mën na def circuit boobu yëpp ba nga xam ne dina pare pour préparer ajam. ci biir gouvernance bu Kaolack nag ñu sumboon ab waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Habib Camara adjoint gouverneur bu Kaolack ngir wax ana lan la ñu namm ci bureau bi ñu mel Mamadou Gaye délégué général au pèlerinage. liñ fi indi tey mooy comme ni ngeen ko xamee daaw ba ñuy def conseil interministériel le 11 avril 2025 monsieur le premier ministre daf ñu joxoon digal ne ñu déconcentré lépp li nga xam ni dañ koy def di waajal suñu ujaat yi di ko defee Dakar nañ ko yóbbu ci yeneen gox-goxaan yi nga xam ni dina wàññi coono ujaat yi nga xam ni dañ daan obligé ñëw ba Dakar pour def li ñuy wax enrôlement inscription formalité visite médicale ñàqu yi ñuy def ak lépp lu jëm ci wàllu passeport di ko daan def Dakar nga xam ni dinañ ko mën a def fi nga xam ni foofu la ñu dëkk. ndaje mi ni mel ñu woowoon ci ñi nga xamante ne moo di privé yi nekk ci liggéeyu aj Makka bi fii ci diwaan bu Kaolack imam El Hadji Amadou Kane moo leen fi teewaloon na. ñun ñoo ci gën a avantage wu ndaxte ñun ñoo gën a bëri ñu ñuy yóbbu bu ko defee kon ñun dañuy gis ne état bi tuddee nañu privé mais privé wuñu ci lii nga xam ne mooy njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci loxo état bu ko defee kon ñun duñu mun a def lu dul sant leen nit moom ci sa ay lu ci feeñ rek ci yow lañ koy taktale. coono yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di pèlerin yi dem ca Makka nag jamono ji tembe kuréel gi fas yéene cee taxaw tamit bu baax a baax bu ñu sukkandekoo ci général de division Mamadou Gaye délégué général au pèlerinage. coono yi ñu daan jànkonteel ci at yi weesu dootuñu ko jànkonteel
jànkuwanteel ci loolu la ñuy wéy di liggéey décentralisation bi ñuy def ci la bokk ak yeneen innovation yoo xam ne ñu ngi koy wéyal. bureau bi ñu fas yéene ko ubbi juróom-benni fan ci weeru ko janvier atum 2026 fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack lëkkaloo ci ak service yi mu concerné. général Mamadou Gaye nag moom moo nekk délégué général jëm naka ci wàllu aj gi ci biir réew pa Sénégal mu nga ñuy daal di xamal yi tamit naka yeesal yi nga xam ne teg nañu ko ci wàllu aj gi ci atub ren jile lu jëm it tamit naka ci waajtaay bi ci xarala yees yi taxawaay ba nga xamante ne bii dina ko ca daal di am waaye tamit naka wàllu wér-gi-yaram gi ak saytu gu mat ga kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne. coppite yi bees yi ren bu ma ci tuddee digitalisation maanaam xarala yu bees yi dañ ko dugal lool ci waajtaayu aj bi ndax at autorité saoudienne yi dañu am lu ñuy wax plateforme Massar Nusuk nga xam ni lépp ci lañ koy def payoor yeeg contrat yeeg lépp foofu lay jaar am na aussi coppite yu bees jëm ci wàllu visite médicale yi nga xam ni moom la ñuy defal suñu ujaaj yi ndax dafa am ay feebar yoo xam ni ujaaj yi boo ko amee du mën a dem aji loolu suñu mbokk waa docteur ñoom ñu ngi ciy liggéey so ñoom xam nañ ban yoon la ñuy jaar ba nga xam ne suñu ujaaj yi bu ñu dem dinañu wér ci yaram wér ci xel ba nga xam ne dinañ mën a matale juróomeelu ponkeel islam bi nga xam ni yàlla dafa ne li man istitaa ilayhi sabila ku ko mën moo koy def nga mën ko ci alal nga mën ko ci xel nga mën ko ci sa wérgu yaram kooku moo mën a dem dafi aji màkk ñoom nag ci loolu la ñuy yëngu ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu waajtaay bi nga xam ne woon nañ ko def ba nga xam ni coppite yu bees yooyu dinañ ko mën a matale mën nañ ci dolli tamit beneen initiative bu bees boo xam ni royaume Arabie Saoudite daf ko indi ren muy lu bees pour Sénégal ñu tuddee que tariq Makka mooy route de la Mecque maanaam lépp loo xam ni suñu ujaaj ji dañ ko daan def aéroport Médine xam ni dañuy jël avion jógee Dakar def 8 heures de vol àgg bëgg a def 2 heures 3 heures aéroport Médine rien que pour def ay formalités d'immigration de police de contrôle loolu yëpp fii lañ koy defee aéroport international Blaise Diagne autorité saoudienne yi ñoom ñooy ñëw defal leen ko fii nga xam ni ujaaj bi bu àggee du am coono day wàcc rek di rivalisam daf tuuti formalité rek dem dugg ci bus dem hôtel am fekk fa ay bagage am wala ay bagage am fekk ko fa donc loolu mu nekk ay coppite yu bëri yoo xam ne ñëw na am na aussi coppite ci wàllu organisation aj bi ndax aj bi léegi di ngeen dégg ñuy wax aj direct ak aj fusion dañuy may suñu ay ujaaj ñu choisir ban façon aj dañ bëgg a def est-ce que dañuy ànd ak ay partenaires saoudiens yoo xam ne ñooy seen intermédiaire ñoo leen defal lépp ou bien est-ce que dañuy ñëw ànd ak délégation nationale nga xam ni délégation bi ci moom la ñuy bootu dañuy def lépp loo xam ni ci wàllu dëkkuwaay ci wàllu lekk ci wàllu transport délégation moom moo leen koy defal donc loolu aussi coppite bu bees la nga xam ni ren lañ ko tàmbali ci Sénégal. Mamadou Habib Camara moom mooy adjoint gouverneur bu diwaan bu Kaolack moom moo daal di dalal nag délégation boobule ngir nag waajal ubbiteb bureau bi fii ci diwaan bu Kaolack ñu nar koo amal juróom-benn fan ci weeru janvier atub 2026 kaddu adjoint gouverneur Cheikh Tidiane Diagne mu ko taataan. waaw tey jii dañoo amoon ndaje bi nga xamante ne si dañ doon recevoir délégation générale au pèlerinage au lieu saint de l'islam bi nga xamante ne si ku ko jiite moom mooy le général Mamadou Gaye ànd ceeg équipe am bi mun nañ ci lim adjoint mais aussi secrétaire permanent bi ñu ñëwoon fii nii ci région de Kaolack pour rencontrer le gouverneur de la région mais aussi rencontrer acteurs yi nga xamante ne si nii seen loxo dañ koy soxla bu baax a baax ci li nga xamante ne si moom mooy demu Màkka bi parce que comme nu ngeen ko xamee dem Màkka da di loo xamante ne si Sénégal dañ ko fonk bu baax a baax région de Kaolack aussi fonk ko ba tax na depuis quelques années délégation générale bi dafa amoon ay initiative yoo xamante ne si da ko tàmbale moom mooy fexe région yi nga xamante ne si ay lieu de départ la day am pèlerin yu bëri yu fay jóge ñu tijji fa ay bureau yi nga xamante ne si dañuy def enrôlement pour ñu bëgg a dem Màkka ba tax na jotoon nañoo ubbi bureau yu bëri ci yenn région ba tax na ren nag ñu ñëw choisir région de Kaolack pour tijji fi benn bureau ñu ñëwoon nag rencontrer le gouverneur ak les services concernés pour waxtaanee ci bureau boobu noonu lan mooy compétence am ak naka lañ ko war a doxalee ba li nga xamante ne si moom lañ ci mëbët dinañ ko ci am incha allah comme nu ngeen ko xamee rek Kaolack da di région bi nga xamante ne si diine dafay am solo bu baax a baax parce que dafa bëri ay foyer religieux te aussi dañoo fonk dem Màkka bu baax a baax ba tax na ñu ñëwoon fi amal fi tijji fi bureau boobu day nekk lu am solo li nga xamante ne si di jógee fii di dem Dakar dina wàññeeku te aussi pèlerins yi fii nii ci Kaolack mun nañoo ñëw ñu defal leen fi prise en charge bu am solo lu ci mel ni wàllu santé wàllu hygiène mais aussi formalité yi nga xamante ne si moom moo aju ci am passeport ak carte d'identité ci ñu ko amul loolu daal moom moo nekk solo ndaje bi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
juróom-ñeent fukkuy toftal benn kàddu gaa ngi bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye soppi tepp xar kanamu diwaan bu Kaolack nangaan li ñu daal di seetlu jamono ji mu mel ni nag mairie bu Kaolack am na ay liggéey yoo xamante ne bi jot na ko fee daal di amal waral yi tamit nag ñu daal di wàcc ci mbedd mi jël micro dékk ko askan wi ngir tamit nag laaj leen seenub gis-gis jëmale fii ci diwaan bu Kaolack Kalim Badara Diop. xar kanamu dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi jamono toll ñu nemmeeku na soppeeku ñu bari lool moo xam ci jag-jagal li nga xam moo di yoon yi wàcc na décor boo xamante ni gëj nañ ko gis ci dëkk bi léegi ginnaaw na ab doxantu boo xam ne nañ ko def ci fii ci commune bu Kaolack Ndangaan bari na ci askan boo xamante ni rafetlu nañu baax a baax yéen ci réalisation yi nga xamante ni le maire Serigne Mboup jot na ko def ci diirub ñetti at. wax dëgg yàlla dëkk bi soppi na xar kanam gi taar baa ngi ñëw wax dëgg yàlla cet gi it am na te li ñu ko doon a jafe muy wàllu côté mairie bi nga xam ne ni tey jii boo doon wuti këyit wala nga doon wut leen ñu lay jox ay rendez-vous ay 15 heures wala nangam loolu lépp moom changé na ko loolu moom lu ñu rafetlu la te it xanaa kay di ñaax ci benn mbir rek comme ñun Kaolack lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi la ñuy nekk tamit di ci testé si comme tali mi ngi ciy góorgóorlu taaraay dëkk bi mi ngi ciy góorgóorlu li ñu gën a yitteele it canal tamit ci la bokk boo juddoo ba léegi Kaolack na ma nga xamee woon dafa changé bi sëriñ bu toogee changement boobu moom ci moom laa ko gisee. xalaat yi nag mën na bën a wute góor gi la nag ñu fekk ko mu toog ci buntu këram jàpp ne nag gisul boppam benn yoon ci yéen ci ay réalisation yoo xamante ni moom la maire bu Kaolack Ndangaan di def jamono juñ toll. non man moom sama jàngat li ma la wax rek moom gis ma sama bopp ndax toll na jamono bi ñuy wax ay waxu tali moom daf ne du defar tali état mooy defar tali waaw te moom mun naa li tax ñu fal ko maire yaakaar naa ñun comme ñi nga xamante ne jotewuñ ci état moom moo ñu mën a jotali ci état quoi pour mu mun a kaas loolu noonu ndax mun naa lu yàggul dara rek buntu këram am na benn soog bu fa amoon ba ñaari nit ñi jotoon si ñàkk seen bakkan su ma jumul boobu ba léegi si la ñuy doog a commencé defaraat diggante boobu noonu te diggante boobu noonu mun naa ne buñ ko defee am na yeneen yoo xamante ne yu ñu war a defaraat la daal dëgg yàlla lim def nii it dëgg la am na ñu ko apprécié am na ñu ne nice na affaire yooyu mais man daal xam naa ne gis ma sama bopp daal xam naa ne dañoo mànkoo xam naa ne doyal nañ ci moom. ginnaaw programme bi nga xamante ni maire bu Kaolack Ndangaan jot na ko doxal di setal suqali sàmm waxtu buñ toll nag ñu gis ni coppeeku bu yaatu am na ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi li ginnaaw nag kàddu ñenn ci askan bi nga xam ne jot nañ ko am ñii buñ d'accord ni mbir yaa ngi dox ñeneen ñi jàpp ne moom daf ko yéexe lool ak lu ci mënta am kàddu yële nag tàbbiwul benn yoon ci nopp ku tax. seetal suqali sàmm nag doon li nga xamante ni bii njiital bokk moomeel bu Kaolack di Serigne Mboup moom la fi samp mu doon ab projet ci suqali diwaan bu Kaolack ci taaral ko seetal ko ak alam gu yaatu ana liggéey boobu lay fan la toll dañuy daal di teewlu ji kaddu docteur Mbaye Guèye adjoint maire bu diwaan bu Kaolack Alioune Badara Diop moo ko taataan. waaw bu ñu fàtte ni monsieur le maire Serigne Mboup bi muy ut taataan baat askan bi dafa am programme boo xam ne da ko tuddee seetal suqali sàmm alors loolu moo tax depuis boobu ba léegi ci déroulement programme boobu la ñu nekk loolu nag dafa ci am partie boo xam ni ci setal bi dafa ci am partie boo xam dañu woon Kaolack bëgg nañ mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu taaru la bëgg nañ mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu verte la bëgg nañ Kaolack dëkk boo xam ne dëkk bu éclairé la wax ni dëkk boo xam ne bëgg nañ mu nekk dëkk bu sécurisé wu et ci loolu nag ci la ñu nekk et je pense que ñi wax ni dafa am tuuti yeexaay dañu comprendre processus bi nga xam ne que ce soit l'État que ce soit la mairie noonu lay doxee première année bi ngay njëkk di ñëw boo ñëwee da ngay fekk ni pratiquement budget bi ñu voté woon yow voté wuloo ko donc du sa vision deuxième année bi nga ñëw si ngay commencé di teg say projet mais loolu nag dafay laaj maturation dafay laaj un processus et processus bi généralement si troisième année bi si ngay gis ni si lay commencé ñu di ko teg et je pense que si processus boobu si lañ nekk ñun waaw troisième année bi lañ nekk gis nañ ni chantier ñu ngi commencé di juddu école yi ñu ngi leen di defaraat ñu ngi defaraat voirie bi ñu ngi defaraat reboisement bi ñu ngi siy def jéego yu am solo yenn place publique ñu ngi koy taaralaat et loolu muy continuer ba li nga xam ne ñun moom la ñu waxoon ñun dañuy waxuñu ne woon ni dañuy tëb rek changer Kaolack mais dañu waxoon benn timing Kaolack en 2035 c'est en 2035 qu'on avait donné que bu ñu fa eggee Kaolack vraiment xar-xaram bi nga xam ne ñun moom lañ soxla dañ ko fa egg si liñ nekk nii rek si la ñuy continuer di def fexe ba lii li voirie bi li nga xam ne lépp war nañ ko si def ñu defar ko si cet gi liñ ci commencé ñu gën a yokk jéego yi si éducation école yi comme niñ commencé ak Tanor Dieng ak Mohamed Khalifa Niass bu Jariñ école Kaolack yëpp ñu fexe ba ñu egg boobu niveau ensuite sur le plan sanitaire également liñ ci commencé ñu gën ko yokk gën ko dooleel et je pense que loolu moo tax population technique bi et je pense que loolu ñun moom moo mës a nekk suñuy gis-gis loolu moo mës a nekk suñu mébét et si tànk yooyu la ñu nekk
Malick Cissé dëkk fii nag ci diwaanam bu Kaolack moom nag rafetlu na lool taxawaay bi nga xamante ne bii maire bu Kaolack daal dina koy am ak ci liggéey yi nga xamante ne bii mu ngi koy amal fii ci diwaan bi kàddu ya mu jukki ci micro Alim Badara Diop. waaw dañ koy jaajëfal ndax lii innovation la Kaolack am na beneen xar-xaram bu bees ba ñuy gis dëgg yàlla lii képp kuy Kaolack waaw da nga ko war a rafetlu mais sëñ boobu nag nee nañ rien n'est trop tard pour faire du bien dëgg yàlla li mu commencé nii ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax ndax passage piéton bi mu def fii dana am benn encombrement bu grave fii nit ñi jàll ak jënd daf ne kuy bëgg a dem di nga am foo jaar ba fa nga bëgg a yegg ku bëgg a marché les vieillards bu ñu bëggee marché dañ marché xale yi ku bëgg a marché di nga marché surtout barrières yi mu def nii day tax oto yi fu ñu war a jàddee la ñuy jàddee fu ñu war a seere la ñuy seere maanaam ku ñu mën nga jàng code de la route ci action bi mu def nii ñu ngi koy jaajëfal rafet na trop waaw fu mu teg loxoom fii baax na gën a liggéey rek gën a déglu population Kaolack gën a fekk ji ouvrier yi fi ñu nekk gën a waxtaan ak ñoom gën a sottante ak ñoom ay xalaat bu laajaatee maire bi man da sama yaakaar wax dëgg yàlla xam naa ne war na ko mën a jot sama yaakaar man laay wax ci du bàyyi ma fenn rek dem buñ toogee fee nee naa ko sëriñ su bëggaatee deuxième mandat gisuma ko mën a tere fii ak Kaolack gisuma ku ko fi gën a dynamique fii daal Kaolack waaw ñu ngi koy ñaax fu mu teg tànkam nii foofu la bu mu ko bàyyi na xefe ba dëkk bi leer lamp yi tàkk tali yi yaatu ci kanam daal lépp na baax incha allah rek jàpp nañu am na réalisation donc waaw li la faan kenn du ko jeex gis nañ ni mu taaralee dëkk bi rafet na set na dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal daal ba dem ci kanam. liggéey bi nag yéex na ba mu faloo yàgg na moom Serigne Mboup mi maire bu Kaolack na wàññi coow li te jublu it tamit nag ci wàllub liggéey di kàddu ki nga xamante ne bii moom mooy Modou Mboup dëkk fii ci diwaan bu Kaolack muy gis-gis gi nga xam ne am na ko ci xar kanam bi fii ci diwaan bu Kaolack ñu teewlu ji ko. waaw rafetlu nañ ko day taaral dëkk bi aussi quoi mais man dama jàpp dafa yéex parce que Serigne biñ ko falee ba léegi gisuñ benn réalisation boo xam ne nii lu dul mairie Kaolack am na lu bëri loo xam ne nii xaaruñ ko woon ci moom man su ma koy conseillé en tant que doom baayam na moytu xuloo bi ak histoire bi tey Serigne ak préfet Serigne marché ak waa marché Kaolack Serigne ak keneen xam nga yooyu day wàññi gëddëm nit nag ñàkkul ne soo jubee direct te doo doon hypocrite da nga bëri ay conflit ak ñeneen mais na ko wàññi xam naa ne ku direct la moom ku jub la du bëri soppe nag waaye nag dafa xam ne dafa boot ay nit te ñim boot ñii yor nañ jikko bii ñii yor nañ jikko bii ñii yor nañ jikko bii nii dafa war a xool kenn ku ci nekk mu nangu sa bang fexe ressembler ñëpp jubóog ñëpp xam nga surtout waa marché Kaolack parce que damay dégg histoire am waa marché Kaolack lu bare mais lii nag moom rafet na ndax soppi na taaru Kaolack dañ koo jàppe woon ne mooy région bi gën a salte ci région yi xam nga bu njëkk amoon na jamono yoo xam ne soo duggaan ci sorti Kaolack yi ay mbalit mooy teeru mais actuellement ak assainissement yeeg li nit ñiy defar mbalit yi ñooñu ñëpp ñu toll nii fexe nañ ba Kaolack taaru léegi soo fi jóge woon en 2000 soo ñëwaatee da nga ne Kaolack changé na mais ba tey des na parce que Kaolack ni mu war a melagu ko en 100% Kaolack dafa bëri ay kilifa yoo xam ne nii fii lañ amee seen teranga ñun amuñ lu dul Kaolack ay saalum lañ kon képp ku bëgg Kaolack dañ lay bëgg képp ku noonu ak Kaolack nag moom duñ noonu ak yow quoi parce que xamee wuñu loolu mais danañ maanu ci yow. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ca beneen xibaar addu jëmale ko nag ci àq ak yelleefu mag ñi jëmale ko tamit nag ci seen dund nguurub Sénégal daal di samp nag ngir taxawal ab loi ngir gën a mën a taxawal mag ñooñu le ci société beeg seen biir yi njaboot looloo waral nag ca capitale bu Fuladu di Kolda daal dinañu fay amal bés boo xam ne moom la ñu daal di jagleel mag ñi ci ndaje bu yaatu ci teewaayu kilifay diwaan ba Ousmane Diag lañ cay àndal. nguur bu Sénégal daal di gën a am taxawaay ak seen i engagement pour ñu taxawal loi d'orientation buy viser lii di promotion ak aar ak yelleefu mag ñi li nag nara am day daal di wan ay principe pour gën a renforcer lii di kaaraange aîné yi te ñu garantir leen tamit di seen dignité si ab esprit de solidarité nationale familiale ak intergénérationnelle fii ci Kolda engagement bi nag wane woon nañ ko ci journée nationale bu mag ñi te ñu organiser ko ci mairie bu Kolda daal dina dajale ñii di autorité administrative yi élus locaux yi organisation mag ñi ak ONG yi ci présidence sous-préfet bu Dioulacolon mu teewal fa gouverneur bu Kolda présidente régionale bu conseil mag ñi madame Ousseynatou Diop daal dina ñëwaat ci njariñu ndaje bi li te ñu amaloon fa ay waxtaan yu am solo ak ay plaidoyer. lu ñu réunir
dajaloon fii pour sargal mag ñi la journée joo xam ne dañ koo jox mag ñi ñun tamit à partir de tey am nañu sunu journée propre yoo xam ne chaque année incha allah dinañu daje def sunu journée pour ñu mun a wax sunu problème yi wax li ñu bëgg dans l'avenir état bi dimbale ñu journée bi c'était pour ñu partager ak autorités administratives yi ak les élus pour ñu mun a ñu defal plaidoyer ci sunu loi d'orientation sur la promotion et la protection droits des personnes âgées. sous-préfet bu Dioulacolon Modou Bassirou Ndaw daal di fàttaliku lu jëm ci wàllu orientation yu mag yi ci loi bi ñuy waaj a taxawal ak volonté wu nguur bi pour ñu gën a mën a jàppale mag ñi. tey dañu ñëw fekkee bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal ak yelleefu mag ñi ci biir journée bi nag présenté nañu projet de loi bi nga xam ne mooy taxawu ak yelleefu mag ëpp na fanweeri at nguur gi mi ngi célébrer bés bi nga xam ne moom lañ jagleel mag wante ci année 2020 yi ci la ñu taxawal ay conseil des aînés ci liggéey yooyu nag ci la ñu gis ne il faut que ñu mettre un cadre législatif moo tax ñu tëgg benn projet de loi boo xam ne mooy saytu ak yelleefu mag ñooñu projet de loi boobu nag tey moom la ñu partagé ak conseil régional des aînés de Kolda. ci initiative yi autorités locales yi ñoom tamit nee nañu que nañ gën a renforcer mobilisation bi nga xamante ne moo jëm ci wàllub màggetaay yi ak ñu gën a encourager prise en charge bu baax ci ak yelleefu mag ñi ci politique publique yi. ci hôpital régional bu Kolda nag taxawu gi mooy fexe daal ba lépp daal di matale ngir ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy woy tawat yi mën a faju te duñu am benn jafe-jafe wala sax nag di jéem a dem feneen looloo waral nag taxawaay bu mat ba nga xam ne jamono ci ñu ngi koy daal di amal ci yeesal seen bërëb ba ak yenn ci ay jumtukaay yoo xamante ne bii ñu ngi ko fay daal di samp kàddu docteur Fallou Niang moom mooy directeur hôpital bu Kolda Pape Kadiali Badji moo ko taataan. ci wàllu hôpital bi ci ñetti fànn lañu agir bi si njëkk mooy li ñuy wax renforcement offre de soins mooy fexe ba prestation de soins yi population yi ëpp lu ñuy soxla ñi mën ko am fii dem di ko wuti si beneen région wala feneen te loolu am na fi seetlu nañu ni am na renforcement médecin spécialiste yu bëri am na ay services yu bëri yu ñu créé yu bees ak ay équipes yu fa ne yu jàmbaare ba ñu ngi def liggéey bu mucc ay au-delà de ressources humaines spécialisées yi aussi en termes d'équipement am na ay équipements yu bëri yu ñu acquérir que ça soit muy laboratoire bi que ça soit bloc opératoire bi actuellement am na ay équipements yu bëri pour vraiment avoir une activité soutenue ba tey jii nii dina diminuer liste d'attente yi mais dina tax tamit képp ku am yenn urgence yi ci lu mu gaaw ñu mën la taxaw ci lu mucc ay troisième levier bi mooy infrastructure yi mooy bâtiment yi mooy lépp lu jëm ci loolu tamit am na ay jéego yu bëri ñu si def ba am na ay travaux yu ñu def ci que ça soit bloc opératoire mais récemment service dialyse bi ndax hôpital Kolda dafa nekk ci zone bi mu nekk dafa xaw a suufee souvent ndox mi dafay nekk yàlla suturaal nañu ba am na ay jéego yu ñu teg yoo xamante ne lépp luy ay inondation ay jafe-jafe yooyu amatu fi mais ci zone bi day waral bâtiment yi parfois mën na affaissé wu te loolu amoon na ci service dialyse muy lu ñu xawoon njaaxare waaye bi ñu ci waxtaanee suñu kilifa yi am nañ ci ay solution ba service bi réhabilité nañ ko c'est vrai que éclairage bi amélioré wu na considérablement parce que loolu aussi suñu ingénieur la bokkoon mais defoon nañ ay jéego yu mag ba def ay projecteurs mais après li si yokku mooy avec ndimbalu waa ANER muy agence nationale d'électrification rurale wax dëgg yàlla jéego boo xamante ni ANER jàppale nañu ba jox ne 30 lampadaires yoo xam def nañ ko si hôpital bi ba muy bëccëg a guddi hôpital bi dina leer naññi te day renforcer sécurité bi mais surtout day diminuer suñu consommation en électricité suñu responsabilité aussi il faut ñu soucier wu ci consommation électrique muy ndox muy courant du rek dañ ñaan li alalu état la déedéet parce que ñun ñoo ko war a fay ñun ñoo ko war a taxaw donc dañ ko war a ñoŋal loolu aussi c'est une occasion lancée ci population yi ñi gën a xam ni lépp lu fi nekk ñoom ñoo ko moom mais aussi bu baaxee ñun la baaxal su yàqoo ñun la yàqal donc ci kaw optique boobu moo taxoon ñi am lampadaire ba tey am nañ si 30 muy hôpital bi ak lu des buntu hôpital bi yëpp def nañ fi ay lampadaire. yokkute gi nag ci wàllub dundu rawatina wàllub meew ci waxtu wi nga xamante ne bii njàppalub askan wi doonul luy ñëw waxtu wu nekk ca pouponnière Lamine Coulibaly ba ca Bongré fii ci diwaan bu Kaolack sàkkuteefu nag ndimbal gu yaatu ngir xale yooyu lee bañ a ñàkk lu ñu dundee ñu daal di ca ànd ak Ndeye Fatou Cissé. doomu Sénégal lañ ay nit a leen jur yàlla moo dogal li mu leen dogal si seen waajur yi ba moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si société bi ñoo leen war a jàppale waat ba ñu bañ a sentir li ñu manqué. générosité askan wi di fa ñuy àddu jëmale. damaa xool sama stock meew gis na li fi nekk daal du ma doy fii ak weer wala lu si topp. ngir fàttali existence su xale yi nga xam ne ñoom la pouponnière bi di recevoir. ma xam ne bu nit ñi ñëwul du baax ma ne xaaral ma yëgal nit ñi pour ñu ñëw jàppale waat xale yi malgré nit ñaa ngi siy def wante fii boo gëjee def rek dafay feeñ si ñun. yokku doole pouponnière Lamine Coulibaly bërëb baa nga ca Bongré Kaolack soriwul dara SOS. dama ko def statut rek lancé ko nit ñi jël ko di ko vulgariser ba nit ñi ñëw di jàppale xale yi nga xam ne li ñu manqué mooy céréales ak naan. Fatou Seyni Ndiaye madame Diaw mooy responsable ba. muy lekk muy faju bi muy sol bi muy fowukaay yeeg yépp ñu ngi koy appel daal nit ñi di si jàpp
jàpp rek pour xale yi bañ a sentir li ñu manqué ba ma lancé appel bi wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbi alamina ndax bañ ko déggee rek nit ñi dañu jàpp di njëkkante muy association fondation yu bonne volonté yeeg ami yeeg ñëpp a ngi siy jàpp daal ñuy jàppale xale yi ba duñu manqué dara ndax su ma lancé ne ba nit ñu jox ñu stock boo xam ne takku na loolu laay demee presque at yëpp ko duma toog na ba mu jeex tàkk ma soog a lancé déedéet bu may lancé la day fekk xale yi am nañ lu ñu lekk tuuti loo xam ne xool naa ne lii fii ak weer su nit ñëwul du sotti moo tax may wax rek pour nit ñi ñëw jàpp si waat nombre de millilitres bi ñuy nàmp tolloowul dangay gis koo xam ne 100 lay nàmp kii 90 kii 120 ça dépend te war kaa bu dee 0 à 6 mois 8 tétés par 24 heures loolu meew la te looloo tax nag des fois affaire yi gaaw a jeex ba boo ko jee am rek da nga koy sentir moo tax ñuy woote pour nit ñi si jàpp surtout le lait et céréales loolu la xale yi gën a soxla. jamono ji nag bërëb ba ñaar fukki xale ñaar yoo xam ne nag amaguñu ñaari at ñoo fa yeewoo. mën nga ñëw suba wala ginnaaw suba tax mu yokk ndaxte man fanweeri xale ak ñaar laa yor mais dafay am ñoo xam ne bu ñu amee ñaari at génn mais fi may waxee moo tey ji ñaar fukki xale ak ñaar moo fi nekk. anam bi nga xamante ni moom la ñuy dalalee xale yooyu lee nag ca pouponnière Lamine Coulibaly waxtu ba nga xam ne sa lañ leen di delloo seeni ay waajur wala jegeñaale ca beneen wet wa nag am gone yoo xamante ni bii moom foofu mooy doon seenub dëkkwaay ndax xamuñu seeni ay waajur di xamle yu madame Diaw Fama Ndiaye nekk responsable pouponnière Lamine Coulibaly bi ci Bongré Ndeye Fatou Cissé moo tax tanay kàddoom. xam nga xale bi bu fi ñëwee bu muy soog a judd ba muy am ñaari at la ñuy génn lu tax ñaari at boobu xale bi bu toogee si pouponnière bi ni du baax si moom ndax lan xale bi ñaari at war na génn mentalité war na yokk te bu toogee fii xale bu ñu génnee raw hôpital lañ dem bu ñu feebaree dem hôpital bu ñu parewul ñu ngi si kër gi fermé wu loolu du baax si xale boo am na ñaari at moo tax ñaari at daal dañuy préféré mu génn léeg-léeg mu am cas yoo xam ne nag dinañ fi ëpp ñaari at surtout bu dee xale boo xam ne dañ ko sànni amagul ko adopté kooku moom tant que amul ko adopté du génn si pouponnière donc yenn saa yi mu am cas yoo xam ne mën nga fi ëpp loolu mais ñun bu ñu sañoon bu amee ñaari at mu génn ndax rek liggéey bi gën a baax xale bi mën a nekk si bonne condition waaye xale yi ñu yor mooy xale yi nga xam ne seen yaay dañuy génn àdduna seen papa yi néew doole mënuñu leen a toppatoo boo déggee mën a néew doole mooy xale seen yaay génn àdduna meew rek la ñuy nàmp meew pharmacie cher na cher boo xam ne benn pot rek foog naa 2800 lay jar nga war kat nàmpal xale bi te chaque mois rek la muy nàmp di gën a yokku xañ na amuñu lu ñu jëndee meew boobu wala amuñu ku leen téyel xale bi ndax xale bi des fois condition yi hygiène bi duñ am ku leen ko téyel yooyu mooy taxul ñu indi leen placé leen fii dina am xale yoo xam ne tamit seen yaay ñoo leen sànni ngeen baal ma si wax ji ñooñu tamit duñ leen fore dañ leen di indi fii xale yoo xam ne seen yaay dañu am feebaru xel nekk si mbedd yi ñu leen di ëmbal dañ leen di indi fii dañu am sax xale yoo xam ne seen yaay dafa nekk prison te xam ne xale bi du mën a nekk ak moom foofu ñu indi leen fi ñu leen di toppatoo mais xale yooyu ñuy ñëw fii tamit ñëw rek pouponnière ñu jël leen dañuy jaar si yoon ba yoon a leen déplacé bu ñu ñëwee fi na am yaakaar na moo tax ñu indi ko fi donc yaakaar boobu mooy lan ndax bu ñu ñëwee fii xale yi mën a lekk ba suur naan ba maan am faju bu sell daa dee nekk si wér looloo tax ñu leen di indi donc ñun bu ñu ñëwee fii loolu mooy suñu rôle jàppale xale yooyu ba ñu manqué duñ ko sentir nañu lekk nañu naan nañu faju nañu fo nañu nekk si bonne condition ba war a génn au début la métti woon muy en 2017 nit ñi xamuñu ñu woon bu bëri mais nag vulgarisation beeg wax beeg yëgal bi ba tax pouponnière bi léegi nit ñi xam nañ ko. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy daal di dem ci département bu Guinguinéo ak sargal ga nga xam ne daal di nañu koy amal jagleel ko nag ndongo yi nga xamante ne bii ay nañu lool ci seen wàllub jàng ak jàngalekat yi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ca diwaan ba sargal leen ci anam bu yaatu ci ndaje bu yaatu ci teewaayu ay kilifa kaddu Doudou Fofana moom moo nekk inspecteur de la formation ci diwaan bu Guinguinéo Omar Cissé moo taatanay kàddoom. solo bi comme ni ngeen ko gisee bëccëg yu mel nii dafa am solo parce que bëccëg yu mel nii lu am njëriñ la. parce que ku def lu rëy ñu war la defal lu rëy depuis ba école ubbee au mois d'octobre 2024 événement bi planifié nañ ko pour dire que bu ñu yeggee avant décembre bii di ñëw war nañ sargal les meilleurs élèves ak les meilleurs enseignants mais également sargal képp ku nga xam ne retraité nga parce que même bu doonee benn fan mus nga ko xëyal école donc ñooñu lañ fete maintenant ñu ne attention il faut que ñu décorer ñu nga xam ne vraiment démb ñoom ñoo fi nekkoon ñoo xàlli yoon école bu tollee fii yàlla ak ñoom la képp ku nga xam ne yëkkati nga sa loxo ci département bi nga tekki tey am na koo xam ne moo la teetee dans les années 60 dans les années 70 80 ba 90 am na ay directeurs d'école yoo xam ne ñoo marqué département yi tey gisuñu leen mais dañoo woo seen njaboot sargal leen à titre posthume ñu ngi ci toll par exemple ci juróom benn anciens enseignants
am na ay officiers en réserve am na ñeen yoo xam ne am na yeneen ndombu tànk ñooñu lañ woo seen famille décorer leen jàngalekat yi nga xam ne aussi ils sont admis à la retraite aussi ñooñu tamit décorer lañ ñu ngi si toll si par exemple 9 ñu nga xam ne ay surveillants la ay directeurs d'école la ay enseignants clés en main donc yooyu lañ si jot a def. ca ñañu fa daal di sargal sax nag daal di nañ leen di jox ay jumtukaay yu am solo muy ndongo yi jumtukaay yoo xam ne mën nañu koo jàngee ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy jàngalekat yi itam jumtukaay yoo xam ne mën nañu koo jëfandikoo ba ci sax nag ndongo yi nga xamante ne bii dañuy yëngu ci wàllub tàggatu ngir am ay métier woyu lu kàddu Doudou Fofana Omar Cissé ko taataan. neexal bi bëri na jumtukaay yu ñuy jàngee defar nañ ko mais ngeen gis ni par exemple fàtte woon naa sax waa centre formation professionnelle parce que c'est suñu territoire la bokk. ñooñu aussi ñu nekk ci restauration ak ñu nekk ci filière agroalimentaire ñooñu aussi neexal nañ leen jox nañ leen cuisinière pour restauration bi pour ku nekk agroalimentaire jox nañ ko ay brouette ay jumtukaay yoo xam ne mën na ko liggéey ci kii bi élèves yi nag képp kuy élève premier yëpp préscolaire au moyen général ku nekk am nga vélo ak kit scolaire deuxième yi ak troisième yi ku nekk am na kit scolaire jàngalekat yi ñeenti jàngalekat yi ñu gën a ràññee ku nekk am nga diplôme ak ordinateur portable mais le meilleur des meilleurs enseignants yokkal nañ ko benn moto Jakarta donc loolu lañ jot a def au niveau de la circonscription. lan moo tax ngeen di def lii. lu mel nii dafa war parce que si suñ devoir la bokk parce que si ay priorité ministère la parce que ku bugg jàngale bi jëm si kanam foog nga jox jàngalekat yi seen gëdd nga reconnaître effort yi ñu war a def képp ku yëkkati sa loxo ren muy daaw muy déwén muy lu nga xam ne weesu na nga tekki na nga nangu ni am na jàngalekat bu la teete jàngalekat bu la teete nag foog ñu am reconnaître leen donc reconnaissance jàngalekat yi lañ def mu doon un moment d'émulation ñi nga xam ne dañ leen offrir en exemple seen morom yi nga xam ne ñëw nañ te am ñu cadeau ñu xam ni tout est possible bu fekkee liggéey nga. ndax am ngeen jafe-jafe yu leen tere mën a def seen liggéey fii yëpp. jafe-jafe du ñàkk mais adduna mooy dox ak jafe-jafe mais yàlla ngi ñuy suturaal bépp jafe-jafe buñ am ñu ngi koy pencoo ak ñu ngi ko war a pencool bañ trouver solution yàlla suturaal nañ ci. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew yi da diski doore fa xamante moo di ca réew bu benn àdduna nag ci li nga xam moo jëm nag ci li tentative de coup d'état bi nga xam ne jot nañ ko amal nag fa nga xam moo di ca réew bu benn nag lii nag jotoon am nag ba tax ñu tegoon ci loxo nag ki nga xam moo di doomu ki nga xam moo fa nekkoon ci réew mu nag di Thomas Boni Yayi ak yéen ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu jot a jàpp ne nag seen loxo nag laale na ci mbir mi ni mel ki leen di Sabi Yayi doon cadre nag ci parti les démocrates ginnaaw wax jot nañ ko interpellé nag jot nañ ko libéré nag mu delluwaat ci dëkk waaye moom ak ñeneen naataangam yoo xamante ni jotoon nañ leen téye te nag seen loxo laale woon ci li nga xam moo jëm ci wàllum tentative de coup d'état bi nga xam ne jot nañ ko amal ci ay fan ñu génn foofu ci réew bu benn. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Algérie na wax ci nga xam moo di njiit réew mi di Abdelmadjid Tebboune jot na gracier historien bi leen di Mohamed Amin Belchid ginnaaw yéen ci ay polémique yoo xamante jot nañ ko accusé nag ki nga xamante ni moo di historien bi nga xamante ni dafa jotoon bind ay bataaxal yoo xam dafa jëm ci li nga xam moo doxalinu réew bu Algérie nag lépp nga xam ne doon jëm ci wàllum incitation à la haine raciale ñu jotoon ko comme daane nag lu tolloo ñetti at yoo xam moo la façon tëdd kaso ñaar yoo xamante ni sursis la ak benn boo xam ne ko waroon tëdd ginnaaw cooy jot na gis nag ki nga xam moo di njiit réew ma di Abdelmadjid Tebboune jot ko gracier nag maanaam baal ko xibaar yi mel ni ñu ngi ko jote ci njàppale nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllum communication bi nekk foofu ci présidence ba di firnde naan ki nga xamante ni moo di historien bi di Mohamed Amin Belhid jot na delluwaat ci dëkkuwaayam. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Pakistan wax ci benn rapporteuse boo xamante ni nag waa ONU ñoo ko yabal moom la jotoon dénoncé nag yenn ci condition d'emprisonnement yoo xamante ni nag ñu ngi ko teg ki nga xam ne moo di Imran moom mi nga xamante ni ñu ngi ko tegoon loxo nag ci atub 2023 doon fa nag ancien élément de jëwriñ foofu ci réew Pakistan jot ko écarté nag ci nga xam moo di pouvoir bi nag ci atub 2022 laata nag ñu koy teg loxo nag ba daal di ko làq jant bi waxtu bi ñu toll ñu gis nag yenn ci ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi nekk di xeex ak yelleefu doomu aadama yi rawatina kuréel gi nga xam moo di ONU nag di dénoncer bu baax a baax situation bi nga xamante ni nag ki leen di Imran mu ngi koy jànkoonte jamono toll ci la nga xamante ni moo di ci kaso ya. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama xibaar bitim réew yi des koy jeexal fa mu ci réew Australie wax ci benn attentat boo xamante ne ko nemmeeku nag boo xamante ne def li toll na fukk ak juróom doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan nag ci place bi nga xam moo nekk foofu ca Boni
ci doon bu Sydney ginnaaw benn fête boo xam ne ñu ngi ko doon def nag fi nga xam ne moo di ca diwaan boobu nag te nag ay juif doon ko def ci noonu nag ci lañ jot a nemmeeku benn attentat boo xam ne jot na fa am ba nag fukk ak juróom doomu aadama ñàkk seen bakkan lii nag tax na nag ñu ubbi ab lanke bu yaatu jéem a xool nes mën a def ba indi ab rapport bu jëm ci jéye bi nga xam ne am na foofu lii ginnaaw bi nga xam ne jot nañu am affirmation xibaar bi ni mel si njàppandal élimaani jëwriñ bi nekk foofu ci réew Australie di Anthony Albanese di dëggal nag bilan bi nga xam ne jot na am ci fitna yi nga xam ne ñu ko nemmeeku foofu lii te nag lu toll nag fukk ak juróom doomu aadama jot ci ñàkk seen bakkan. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñëm ci xibaar yi bitim réew yi yàlla ñu borom jàmm te ku mu jàmm nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jokko njëla paax boo fet incha allah. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci suñu biir réew ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi njëriñ leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak CAN 2025 gi ñu dëkkmal xam ngeen ni Sénégal tey jii la doon nar a jël li nga xam te ni moom mooy raay bi ci loxoy njiitu réew mi waaye nag ci équipe bi nga xamante ni moom la Pape Thiaw yore am na ñaar ñoo xam dañoo forfait bokk na ci Ilay Camara bi wax ni nag naam sax am na gaañu dootu demati ci Coupe d'Afrique des Nations waaye nag dina nekk ci ginnaaw équipe nationale bi en tant que supporter keneen ki nag di Assane Diao bu koom ca Italie moom it dafa forfait bu ñu sukkandikoo daal ci kaddu fédération sénégalaise bu football bi wax ni ñaari joueurs yooyu dootu mën a dem ci Coupe d'Afrique des Nations ndax ay gaañu yu leen dàpp kenn ki nag moom ischio jambier ci tànk ndeyjoor bi la amee joueur ñaar fukki at ak ñaar bi nag di lay Camara dootul demati ci Coupe d'Afrique bi kazalika kii di Assane Diao ki nga xamante ne nag moom mooy Mamadou Lamine Camara bu RS Berkane moom nag la ñu woo ngir mu uutu ki nga xamante ni moom mooy Ilay Camara ak Pape Thiaw nga xamante ni amoon na liste boo xamante ni moom la ñu tuddee réserviste ñu desandi ci waaye dem ba ca Gabon nga xamante ne ni ki nga xamante ni mooy seen capitaine di Pierre-Emerick Aubameyang attaquant bu Olympique bu Marseille bi nag jongante bu njëkk bi seen diggante ak Cameroun ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre moom dina ko uute ndax ab gaañu moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang ci ab conférence de presse bu secrétaire général bu confédération africaine de football daal di amal nag moom mi di Vérone Mosengo au moment nag daal dinay wax ni Coupe d'Afrique bi nga xam te ne ñaar fukki fan ak benn lay door ci weeru décembre ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier foofu ca Maroc fu mu toll nii nag jaayagum nañ lu toll ci 1 million de tickets fukki dëkk ak juróom-ñett ca dend ko Europe dinañu wane li nga xam te ne moom mooy compétition bi bu weesoo fi nga xam te ne moom mooy juróom fukki dëkk ak ñeent yi nekk ci Afrique dina ci teew ci wàllum taskatu xibaar këru taskatu xibaar yi yu toll ci 3800 moom mi nag di Vérone Mosengo Obama ci li nga xam te ne moom mooy conférence de presse bi nee na nag Coupe d'Afrique bi nar a dàq ci Coupe d'Afrique yi boobaak léegi ci lañ nar a jëm ci atum 2025 Coupe d'Afrique des Nations 2025 ak club yi nga xamante ni ña nga ca dend ko Europe ak jafe-jafe yi nga xamante ni den ko am ak jour yi fa nar a jógee ko ki ci gën a métti nag di Sunderland nag nekk ci Premier League Angleterre moom juróom-ñaari joueur dinañ jóge ci effectif am di chiffre boo xamante ni nag xaaj la ci buñ ko xaymaa ci groupe professionnel bi nga xamante ni moom la Sunderland amee ginnaaw Sunderland nag Wolverhampton moom it juróomi joueur dinañ bàyyi ko ci li nga xamante ni moom mooy effectif ñi nga xam te ne ñoom ñooy Man United nag dinañ am ñetti jours yu fa bàyyeekoo bu dee ci Ligue 1 bi foofu tamit am na club yoo xam te ne dina leen impacté bu baax a baax bokk na ci Paris FC ak Lorient ñi nga xam te ne ñu nag ñi ngi soog a yëg ci Ligue 1 bi dinañ ñàkk ñoom ñaari club yooyu ku ci nekk juróomi football kat yoo xam te ne ñëw ci Coupe d'Afrique bi bu dee nag ca Paris Saint-Germain foofu nag ñoom Achraf Hakimi rek la ñu ñàkk ak Ibrahima Mbaye bu Sénégal Olympique Marseille Olympique Lyonnais ak Monaco ñooñu fa nekk dina fa jóge ñaari football kat mu mel ni nag France moo gën a nar a méttale ci Coupe d'Afrique des Nations 2025 bu dee nag coupe intercontinentale finale bi tey Paris Saint-Germain moo ci laale ak waa Flamengo ñu dem ca dënn ko Europe ak League Cup ca Angleterre quart de finale yi tey Man City mooy laale ak Brentford bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg fanweeri simili Newcastle di laale ak Fulham bu juróom-ñetti waxtu jotee ba teg fukki simili ak juróom Ligue des Champions ci jigéen ñi nag AS Rome di laale ak
Saint-Poten, Bayern Munich di laaleeg Oslo, Juventus di laaleeg Man United, Lyon di laaleeg Atlético Madrid, Paris FC di laaleeg FC Barcelone, Benfica di laaleeg PSG, Twente di laaleeg Real Madrid, Wolfsburg di laale ak Chelsea. Magok Mariama Ba li ma gën a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay tey àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre atum ñaar junni ak ñaar fukk ak juróom El Hadji Omar Cissé lañu ci àndal. laan bikum Thierno Alassane Sall fa fas yéene yóbbu état bu Sénégal kalaama leen ca ëttu attekaay bu réewum Espagne ngir ñu leeral mbiru Azer yi source ay yéene kaay moo ñu ko xamal ndax fa njort ak labaj tappale gu fa am ci wàllu alal ba tax nee na boo moytu fay déposé plainte de ànd ak moo xam dogal bu Cour suprême mën a jël faaw yëf yi fa war a leer l'évidence yéene kaay ne fa ëlbatiku dugg ñaawlu doxalinu ñi jiite réew mi moom Thierno Alassane Sall ndax ku gis seen doxali nee na liñ digoon sénégalais yi fa taq suuf maanaam defuñu ko indépendant yéen a kaay ne Thierno Alassane Sall kay xaw tuuti ko na mu ray nguurug Diomaye ak Sonko gi fa la na yàq kàddu yoo xam ne weñu ci dal dee ci ñaawlu seen doxalin leneen lu ñaaw Sénégal mooy tolluwaay suñu démocratie ba tax Alintine moog ñam àndal waa Africa Jom Center fa ñoo organisé woon ndaje mu mag Ndakaaru ngir càmbar tolluwaay démocratie Sénégal la mu jàpp nag ba wax ko ne mooy saafara bi moom Alintine mooy ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir ñu ñoŋal ko si du quotidien ak laas fañ ñu koo xamal la mu ñu xamal moom la Soleil yéen a kaay mooy njiiti réew mi Diomaye Faye fa daloo ubbite hab usine boo xam ne fañ fay dajale monté ay oto militaire ba tax fa ñoo wane njiiti réew mi mu dugg ca biir oto militaire ba mel ni kuy dawal juróom-ñeent téeméer ba junne ci ay unité moom lañ fas yéene xamal at bu yàlla sàkk moom njiiti réew mi nag fa rafet lu li ni mel ne lu baax la li baaxut ci réewum Sénégal mooy réeroo bi am diggante Diomaye ak Sonko ndax fi mu toll ni Air Sénégal kër ak roppalaan gi direction ba ñu ko jiite ay clan moo fa am fa ñoo féewaloo ñii pro Diomaye leen maanaam Diomaye lañ faral ña ca des pro Sonko lañ faral su ko defee ñoom ñuy xiiroo ngaayo te loolu fay daanee Air Sénégal baaxut le quotidien yéen a kaay ne réeroo bi am diggante Diomaye ak Sonko fi mu toll ni kenn nëbbatut ko fa leer daañu kilifa yi seen bopp nu ñuy doxalee yow seetal Ousmane Sonko fa nekk ci yokk dooley Pastef gën a dajale militants yi te loolu yëpp ay stratégie la pexe la si jamono ji nga xam ne njiiti réew mi Diomaye moom it fay amal tournée nationale xamun loolu xel fay teey wal fa jër yéen a kaay mel ni ku daan ko xel sax fa jarul muy teey ndax yëf yi fa leer Pastef Ousmane Sonko fa tëral plan anti Diomaye ayow fa ngay xool Sonko fa bind ba taaxal waa Pastef yi ne fa bëgg ñu taxawal fukki junney cellule ci département yeeg commune yi Bougar Diouf bokk ci Diomaye président ne xam nga lu Sonko bëggam imposer rapport de force ñàkkante le verdict yéen a kaay ne Sonko kay li mu bëgg fa leer 2026 bii 1 million militant Pastef yoo xam ne fa ñoo actif yoor yéen a kaay ne film documentaire biñ defar tuddee ko bàyyee ko ca kaso ga jëm ca palais ba ñu jagleel ko njiiti réew mi Diomaye Faye film bi fi mu toll coow li fa gën a bëri ndax ñi ko def waa Pastef fi fa ñoo jàpp ne fa ñoo bëgg a soppi histoire wane loo xam ne du dëgg bëgg a fësal njiiti réew mi Diomaye wala bëgg a manipuler ci fexe ba def njiiti réew mi Diomaye mu gën a fës ci xeex bi fi amoon diggante ak Macky ak ni Pastef jotee nguur gi te fàtte xaju fi suñu waxantee dëgg Pastef ni mu def ba jot nguur gi lu ji njaaga Ousmane Sonko ay njaag ba ci président Diomaye li ko jox nguur gi ginnaaw yàlla Ousmane Sonko moo ko tànn wax sénégalais yi na leen fal leen ko sénégalais yi fal ko moom Diomaye sax wax na loolu di nee na ci fukki fan la ma fal kon ku fi bëgg a soppi histoire fa ngay nax sa bopp rek waaye sénégalais yi dofuñ leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne réewum Sénégal fi mu toll ne fa am jafe-jafe ngir lijjanti xaalis ci marché UEMOA bi yow fa ngay xool 90 milliards moom lañ bëggoon a am ajjuma ba léegi ña ngay dajale fanweeri milliards lañ am turbine yéen a kaay na loolu nag dalul xel man ma dal ci l'observateur fekk fois Softacare ya ña ngay weddee ka leeral seen couche yi ñu wax ne lañ ko defaree baaxut ba tax ñu sàkku sénégalais bañ koo jëndati waaye borom boutique yi nga xam ne ñoo jëndoon ba pare war a jaayaat ñoom est-ce que danañ leen delloo seen xaalis libération moom fa xëy di ñu xamal ne fa xam ay pakistanais yu nekk fii Dakar seen kayitu séjour yi baaxut jaar yoon fañ koo tappale maanaam trafic la ba tax takk dere jàpp nañ ca ñoom ñaar fukki pakistanais diggante Dakar Plateau Grand Dakar HLM Ngor ba jam ñaajo ba tey libération ne takk dere tamit fa ñoo jàpp ay nit ñu xamoon drogue ak xaalis bu bon ci ay doomu réew Guinée Bissau fii Sénégal gii nag képp ku fi amati fas yi ñuy dawal yi nga xam fas yi ñuy takk saret ngay fitnaal sa fas wi di ko liggéeyee ba pare doo ko toppatoo ne la wóor ne fañ laa nar a jàpp fa nga nar a am problème ndax jëwriñ ji yor wàllu biir réew mi maître Bamba Cissé nee na loolu fay dakk du seetaanati ñuy méttital fas yi ci kaw tali bi libération moo ñu ko xamal ak laas tàggat yaram coupe du monde ba sénégalais yi bëgg a ut visa ngir dem Amérique na leen wóor ne du yomb de su yeboo ñu noppalu njiiti réew bu Amérique Donald Trump fa gën a jafel utum visa ngir dem Amérique laas ak info yéen a kaay ñoo ñu ko xamal réew mi tàggat yaram na njiiti réew mi Diomaye moom ma ngay woo ña ñu dénk jeux olympiques de la jeunesse yi war a am Dakar 2026 ci ñu gën a farlu ak xarañte ci li ni mel Vox Populi na moom koy fa leen a teg pression moom Diomaye les si ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne gayndey football bi fa ñuy tàggatoot ak supporters yi ci stade Léopold
Léopold Sédar Senghor gaynde yi nag presque ñoom ñëpp ñëw nañ waaye nag Assane Diawa ak Ilaay Camara ñoom fa ñoo gaañu duñ bokk ci Coupe d'Afrique suñ noppee njiitu réew mi jox leen drapeau bi war fa jëri yéen a kaay ne mbënd mi amoon ci newetu ren bi bilan bi 20 doomu aadama ñoo ci dee lu ëpp juróom-ñetti junney doomu aadama ndox mi nangu seen kër bañ génn 200 benn école mbënd mi fa leen a laal man ma laal enquête yéen a kaay fekk fa nappkatu jënu Sénégal yi nga xam ne fañ leen di toroxal fañ leen di méttital fañ leen di teg loxo fañ leen di dàqee ca réewum Mauritanie Nouadhibou takk der yi réewum Mauritanie ñoo leen koy def ba tax fa ñoo amal toogaanu ñaxtu ca Guet Ndar ñaaw li ni mel ne li ci gën a garaaw mooy fa ngay gis nappkat boo xam ne kayit ya réewum Mauritanie soxla yëpp xam na ko maanaam régulier la terewut fañ leen di méttital ko bu ndoxatal ba tax oo nañ kilifay réewum Sénégal ñu taxaw ci réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal na jabaru ki fi nekkoon président bu Guinée Bissau Embalo wàllu setal alal jëleewut ndax fañ koo teg loxo fekkee ko lu ëpp 3 milliards ci suñu xaalis ay l'observateur moom fa ñoo xamal na am na benn soxna ndeysaan ñaari doomam yi jigéen fa ñoo réer ki ñetti at lam këla juróomi at boobaak léegi mën na fukki fan ak ñaar seen yaay nag fi mu toll ni lekkatut naanatut ba fañ ko mujj yóbbu hôpital yëf yaa nga amee ci Yëmbal Nord Ndakaaru source ay yéen a kaayit fa ñoo xamal ay band yu yoroon ay fetal dem ci ab société ferraillère di fa sàcc policiers yi fekk leen fa ñuy tiire ay balu fetal tëf policiers yi tamit di leen tiire am na kenn ca band ya policiers yi jàpp nañ ko terewul sàcc nañ fa lu ëpp benn million réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ñaari xarit fañ doon xeex bu métti te ñoom ñaari xarit yëpp ay nappkatu jën lañ léegi nag benn xarit ba fa mujj rey morom ka ba mu faatu dee ñàkk ba kanam Allah yëf yaa nga amee ca Yaraax li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukki toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneen ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline mu morloo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yaa nu yàlla may jàmm mbokki cant ak ngërëm ñel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.